nga xam ne actuellement ñi ngi janook ñun dañu seetaan ci biir Allô Sénégal ma jaajëfal leen Binta Gueye Papi Gueye d'accord fin heure dinaa la ko jox incha allah Alioune Aziz yéen ñëpp maa ngi leen a gis nañu li nga xamante ni ma lancé na gis nañu SMS yi gis nañu lépp donc ngeen di wéy di abonné di partager di liker les vidéos donc ma daal di tourné waat si juri si Diouf Tidiane ñu ñëw ci Badara Gadiaga sànq yaa ngi ko doon wax ci say biir yi wax moom it ma nga ca loi d'amnistie bi waaye it moom it daa mel ni dafa fekk si li nga xamante ni moom la Bouba Ndour daal di yëkkati muy ci loi d'amnistie poupée. waaw mu nekk lu am solo soxna Ndeye Astou waaye dafa am benn mbir boo xam ne faaw ñu koy bàyyi xel. sëñ Ablaye. gis nga yàqkat lu mu ko jaral. muy génne di yàq yow na la jaral lu ko ëpp ngay génn di defar. effectivement mooy manipulateurs yi. buñ génnee di manipuler parce que ñun Sénégal lañ nekk. ñi jàng fii Sénégal bariwul. am na ñoo xam ne pour nga yóbbu leen dafay yomb. parce que bari na fi ci dëkk bi gis nañ ko ba taay. il suffit juste ñu seetaan ay voix autorisées. xam nga ko ci mel ni ay Badara Gadiaga ay Bouba Ndour ay voix autorisées lañ. aussi tamit seen baat day yegg fu ne ndax télé ban yor am na doole. buñ fa toogee wax yenn safaan yi amaana. buñ bàyyee sama saar gi buñ bàyyee mu jàll wala keneen ak keneen bàyyi mu jàll rek. mooy am na benn pourcentage boo xam ne nañ attirer seen attention. ba dugal seen bopp ne leen exactement nii la fa demee. ba très bien léegi masse boobu nag après dañ naan kon dëgg la comme nii la demee kay man léegi man àndatuma ak nguur gi. sama carte léegi joxatuma leen ko parce que ndekete ñii ay dealer lañ. moo tax ma ne la yàqkat yi lu mu leen jaral. ñuy wër di yàq man sama genre dina leen jaral lu ko ëpp fuuf ñuy génne di leen wax ne li ngeen wax teguwul fenn defaraat ko ba mu baax. ñu door a continuer parce que réew mënoo ko yor ci mensonge mante ne. te ñi ngay gouverner day fekk ñu wóolu la ba pare. dëgg la te ñu pour ñu wóolu la faa nga convaincre leen waaye bu fekkee ñoom seen xel dalul ci yow mënuñu laa wóolu mënoo leen a gouverner c'est impossible. dëgg la te chaque jour yaa ngi fiy gis. ñuy def ay actes yu am solo. yoo xam ne dinañ ci wax de. léegi actes yooyu nag bu taxawee ba pare am yeneen nit yoo xam ne sont des personnes de mauvaise foi suñ génnee bëgg nag lëndëmal lu ni mel lëndëmal xelu sénégalais dafa am ñoo xam ne soxna Ndeye Astou ñoom la ñuy bàyyi leen concentré wu leen ci beneen anam bi man sama genre gi génn ñëw taxaw ne da ngeen taxawaal nekkul leen ci dëgg ba pare dugg ak yéen yóbbu ko ci loi ñu wax ko ci loi boo xam ne kenn mënu koo dindi ngeen yëkkati ay kàddu yoo xam ne waru leen koo yëkkati ma jaarale fa leeral leen na loo xam ne procureur mën na koo faat sax jëlaat ko ñu woo leen ngeen wéy ci sama genre gi seen rôle loolu dafa am solo ci réew mi te toogaay boobu laa toogee ci réew mi fi mu ne nii mooy lan bépp manipulateur boo xam ne génn nga ne serait-ce que pour yàq lii état bi di liggéey man lu mu la jaral dina ma jaral lu ko ëpp ma taxaw leeral mbir ba mu leer waaye boo génnee yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko seen der dinaa la génneel loi li mu ci wax léegi bu ma génnee li ci loi wax influence la ba pare autrement di gën a day tax justice gën a bàyyi xel ci loolu parce que boo seetloo li ma doon faral di wax temps yi jàpp yi bari na temps yi injure ñi koy def ak offense à une personne qui exerce tout wala partie des prérogatives de l'État temps yi yaa ngi gis article 254 temps yi yaa ngi gis gars yi ñu ngi leen woo comprendre nga ñiy tenir des discours ethnicistes temps yi yaa ngi gis c'est-à-dire ku mu jaral ni mu leen di jaralee ñuy génn ne serait-ce que pour manipuler ñu nit dañuy jaral lu ko ëpp pour leeral bii passé ne woon naa la Badzo yow dañ laa war a woo ba affaire rumeur yi commencé dem si la commencé génn di leeral naan jotaguma convocation yooyu di tiit très bien parce que dama génne leeral ci bi mooy kàddu yi mu yëkkatoon bii passé léegi nag mu bàyyi loolu xam nga bii passé dafa waxoon ay kàddu teg yu ñaaw teg ko ci kaw Ousmane Sonko ne ko yow yaay le parrain des insulteurs ba ma génne wax ne kii dafa offensé kenn kuy exercer tout wala partie des prérogatives n'est-ce pas du président de la République tu es le père fondateur du mensonge de la manipulation et de la falsification ma ne ko yow yaay tête de file n'est-ce pas des manipulateurs et des menteurs moom Badara Gadiaga moom mooy tête de file bi ba léegi leeralu ko man te daa am lu ñu waxante woon man ak moom am na loo leen wax mais Badzo li ñu waxante woon moom daf koo leeralagul ba léegi parce que nee naa ko man dinaa la accepter nga toog ci plateau yi di wax lu la neex si kaw à condition que nga génnee sa BFM bi teg ko ci table parce que dañ la épinglé rapport moo la épinglé ban rapport Cour des comptes ne yow sa BFM bi da nga koo falsifié boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi toog di xaar nga leeral mbir moom noonu ngay ñëw nag di manipuler di bàyyi loolu def ay hors sujet ñëw di indi Ousmane Sonko di ko xas di teg lu ñaaw ci dara parce que bëgguma def publicité non waaw Fall nëbbal loolu bëgguma ko defalal kii kay fu mu jaar jarul defal publicité parce que kii baaxul ci réew mi démb mu ñëwati nag li mu ñu njëkk a gëmloo mooy Jean Michel liggéey bi muy liggéey ak la mu waroon def defu ko contrat bi nekku ñu instant bi jamono ji di ko concrétiser maanaam benn lampe benn fil génnagul benn lampe takkagul ci contrat boobu noonu waxul dëgg
temps yii ñaata village lañu alimenté. waaye yow bari na plus de ay 1700 bari na. yëgul information. moo la ko gën a yëg. moo la ko gën a yëg xale bi liggéey bi muy def kenn mosu koo gis xale bu ni mel di def liggéey bu ni mel fii ci réew mi. est-ce que information yi ñuy jot ñun ci gouvernement bi. est-ce que ñoom ñu ngi ma ne la ñu ngi koy jot mais dañ koy jot manipuler dañ koy jot raconter des contre-vérités ñoom lay neex. ni ngay jotee information en tant que journaliste am na ay journalistes yu nekk foofu dañuy jot ay information en temps réel mais ñoom lay ñeex ñu dugg ci la manipulation moom mii day am information ñëw pour manipuler. la preuve biñ AE Power n'est-ce pas Sénégal. biñ génnee falsification biñ defoon ci marché boobu ba AE Power Espagne porte plainte aussi ba ñëpp xam ne ñii bañ mën ci décaisser plus de 80 millions. ñu war koo leeral. waxu ci te moom moo leen daan défendre ba léegi waxu ci. ba léegi surfacturation bi amoon. si poto béton bu doon jar 200 000 ñu jaay ko 1 million. ba ñëpp wax ci. ma see wax le contraire lay wax. léegi nag bi mbir mi génnee ba leeral ko keroog waxu ci ba léegi xam nga ci ASER si lan la ciy wax jamono ji. xale bi liggéey bi muy def du contrat yooyu noonu maanaam benn lampe tàkku ci te jamono ji xale baa ngi taal village yi. taal village yëpp xale baa ngi koy taal. de manière positive. da ngay gis image yi maire yi di kontaan si village yi maire yi di kontaan di ko wayal di ko ñaanal. paa yi di kontaan di ko wayal di ko ñaanal. ndax foofu biñ juddoo ba léegi masul tàkk. xale bi ñëw taal foofu fépp di avancer nag. dëkk yëpp tooy aussi. maa la wax loolu dëkk yu tooy. parce que Cheikh Tidiane Dièye dafa jaar ànd ak premier ministre ñu tooyal ndox mais. foofu yëpp dëkk yëpp ñu tooyal ko ak ndox. soxna Asou. waaye ak eau potable. ndox mu sell mi. baax bi. moom lañ jël jox ko villageois yëpp. loo xam ne ñële amoon nañ prérogative def ko mais bañ fi nekk defuñu ko parce que taluñu ko seen bopp moo leen yitteloon. léegi nag dañoo am ay mercenaires médiatiques ku ci mel ni ay moom ku baax kii moom Badzo. mu bëgg a dal ci kaw booy bii xam ne liggéey Jean-Michel liggéey bu am solo bi muy def ci réew mi ci xale bu ndaw ku amagul 30 ans. amagul 30 ans def liggéey bu ni mel nga war ko tàccu nga war ko applaudir mais nag jalousie day dugg soxna Ndeye Astou xam nga xale bu ni mel. bu amee n'est-ce pas CFEE. am BFM am bac am licence am master. yow amoo BFM loolu day jeexal sa xol te nga mën koo jur. xam nga amoo BFM te xale bi xam am na loolu lépp. te doomu Ousmane Sonko sax am na bac te yow amoo BFM loolu day jeexal sa xol. moo tax ñooñu faaw ngay wax ay kàddu yu safaanu Cheikh Tidiane Dièye boo foo dem gis ko tamit muy def liggéey bu ni mel. yooyu yëpp day jeexal sa xol. parce que ñoom mësoo leen dégg si lu ñàkk fayda mais yow dañ laa dégg si lu terre à terre lu waye di BFM maanaam boo falsifié woon bac wala licence sax. ñu xaw a xool nuñ koy gérer mais BFM ku baax nga falsifié BFM. ba pare tu te permets nga toog ci plateau yi di gën di manipuler naan abrogation bi da nekk abrogation totale parce que Ousmane Sonko moo war a njëkk a dem kaso. Ousmane Sonko moo war a njëkk a dem wuy ji kii ku mu yàpp Ousmane Sonko lan la Ousmane Sonko di wuy ji. moom mii moo war a ji wuy ji yoon jamono ji faux en écriture article 130 131 132 daa war a dal ci kawam code pénal daa war a dal ci kawam. mu wuy ji daa war a wuy ji parce que dafa def faux en écriture publique dañ ko war a tëj moom mii. Badzo dañ ko war a tëj war ñu ko bàyyi muy toog di continuer manipulation parce que rapport daf ko épinglé si lu am solo lu rëy muy falsification gis nga li ñu war a toppee ndaw si ndaw tànjaa moom noonu dañ ko war a toppee aussi dañ ko war a toppee aussi faux usage de faux la def dañ ko war a toppee war ñu ko bàyyi mu sedd parce que rapport bi daf koo épinglé loolu nag ñun ñi di ko ci xaar pour mu leeral ko muy génn nag di manipuler di dal ci kaw Ousmane Sonko ba pare buy wax da nga naan kii li muy wax da cay am xam-xam xam nga nag li muy wax neex naa am xam-xam parce que mensonge pour nga am ci xam-xam day yomb xam nga kàddu guy yàq moo gën a gaaw sax kàddu guy defar kon genre gu mel nii nag faaw ñu jàkkaarloo sama genre gi jàkkaarloo ak keneen ñu wax ak ñoom lu leer nañ loo xam ne kenn mënu koo dindi parce que suñu leen bàyyi dañ yàq réew mi parce que d'ici ay benn nit gis nga benn nit buñ détourné bu ko xeeb c'est très important benn nit buñ détourné bu ko xeeb parce que tey jii mën nga banaliser ne garaawul ay waxkat lañ nañ leen bàyyi ñuy wax fekk sa wax ja muy wax mu ngi ciy def le tout bay convaincre 4 personnes koo xam ne chaque vendredi mu génne saa su waxee buñ ko bàyyi mu convaincre 5 personnes si weer bi dina convaincre ñu bari mën naa convaincre 20 nga jógee foofu beneen bi ñëw muy convaincre bu yàggee mu jeexal réew mi si ay manipulation ñu gëm leen parce que yàgg nañ koo def ci réew mi mais depuis ñoom buñ dalee génne di wax ñun ñuy génne di wax ak ñoom di génne vaar yi di ko teg si la ñuy wàññi sax gis nga am na yeneen manipulateurs yu daan faral di génne temps yi génnatuñ moom mii Badzo bi guerre bi méttee daa daw dem France avant koor gi am na plateau ñu waroon def da koo daw mooy jamono ji ñu indiwaatee BFM bi tegaat ko ci table da doon daw plateau yi mais aussi la mu doon wax ci 94 milliards yi ba ne Tahirou Sarr procès yi ñu dem yëpp moo ko gagné te procès masul am bañ jàpp Tahirou Sarr daa daw débat yi daa daw xalaatu ko parce que gis na li xam na li ko doon xaar
fekkoon na man waxoon naa ba pare ne ko maa ngi lay xaar nag tey mu daw res mais aussi du ma yem ci loolu. Lat Diop xaritam. mi nga xam ne nee na moom mooy xaritam keroog mu wax ne Ousmane Sonko mooy le parrain n'est-ce pas des insulteurs. ma teg fi benn vaar boo xam ne Lat Diop ñun la doon saaga. ne ñun ay mouton lañ ñii ànd ak jomaay Sonko mooy jomaay ak jomaay mooy Sonko yëpp ay mouton lañ ay xar lañ. ma tegaat ko ci taabal ji mu yëg loolu lànk na du ci wax. te nee na Lat mooy xaritam te xaritam boobu saaga nañ ñun ñëpp. fii la doon minimiser le président de la république naan yéen a ngi imaginer mu dem États-Unis jàkkaarloo ay Joe Biden jàkkaarloo n'est-ce pas ay Poutine maanaam di ko wàññi daal. ku mel noonu nag moom mooy xaritam. moo tax ku mel nii bu toogatee wax ay waxam ku mel ni man dina génne ku baax nekkoo ci dëgg. te du ko teg ci xam-xam mukk moom ay waxam te ñun see xam-xam lañ koy teg. gis nga balaa mooy gën a neex. Badara Gadiaga ñëw Allô Sénégal wala man mooy ñëw seen plateau fekk ko fa. débat yi ñaar. barki Trésor maanaam Badzo ñëw. xam nga moom am na alal. am na oto boo xam ne xaw ma bu ko Jakarta rombe day fay ak yooyu comme moom am na alal. moo fi waxoon ñooyu yëpp comme am na alal léegi na taal otom ñëw Allô Sénégal fii ñu waxtaan. wala ma woo Lamine wala Fallou. mu dugal ma ci oto bi. ma dem ba Dakar dem ba TFM toog ñëw seen émission. jàkkaarloo ak ñoom. jàkkaarloo foofu la jàkkaarloo fa lay amee sens le sens étymologique du mot foofu lay leeree jàkkaarloo. boobaa buñ jàkkaarloo ñu xam ne lépp dëgg la te ci xam-xam rek lay doon. te ci xam-xam képp lay doon. loolu xam nga lan nga ciy jàng. manipulation bi dafa war a jeex ci dëkk bi. pour mu jeex nag faaw ñu jàkkaarloo ñi wax leen lii xam ne moom moo war mais aussi ku ci wax loo xam ne yoon da koy aaye ñu génn ne yoon day aaye yoon dal seen kaw soxna As. Aïcha am na solo bu baax a baax Diouf Cheikh Tidiane donc damay daal di bàyyi Abdoulaye Dia moom it gis-gisu Badara Gadiaga aussi ci li nga xamante ne mooy dossier Azer bi wala sax Jean Michel mi nga xamante ne actuellement mi ngi def liggéey bu rafet ñu gis ne ay villages yu bëree daal dinañ leen di taal waaye ndox mi it dugg na bu baax a baax ak ONAS donc moom nag nee na li mu fi jot a def yëpp bokkul ci projet bi du projet bi donc ba nga déggee loolu lan nga ci mën a wax. non li olof naan borom gémmiñ gu naa ci du wax jàmm mais état ñëpp xam nañ ni continue la te it ku gis actuellement nii le directeur Lazer li muy liggéey ci réew mi. li ñu war a def mooy am ci contentement accompagner ko te xam ne lii intérêt Sénégal la ndax nañu bu ñu focaliser wu ci loo xamante ni jëmaliwu réew mi kanam lii jëmale réew mi kanam mooy li nga xamante ni mooy lu baax li état bi def actuellement nii parce que boo xoolee li ñuy taal ci ay lampe mi ngi bari ndox mi ngi dugg ci village yu bare loolu lu muy permettre mooy que day permettre mbay mi mën a suqaliku ci réew mi parce que tey ji électrification rurale boobu dina permettre itamit développement au niveau des villages parce que loolu li muy freiner mooy l'exode rural lay freiner parce que kuy wax développement foo ñuy wax ñaar naka la ñuy def ba freiner l'exode rural ndaw ñi mën a toog ci village pour war a mën a liggéey loolu yaakaar naa li ci jiitu mooy am une électrification rurale ba nga xamante ne jeunesse bi danañu mën a toog seen dëkk yi war a mën a bay courant bi dana mën a àgg ci tool yi ndox mi dana mën a àgg ci tool yi loolu dana mën a permettre bayu noor mi ñu mën di ko def bayu nawet ñu mën di ko def loolu mooy développement loolu lañ soxla kon bu fekkee ni état mi ngi commencé def ay progrès ci lu mel noonu kon loolu dañ ko wan a mën a rafetlu muy projet boo xamante ne bu fekkee état bi l'état sortant moo ko bind xayrul bu fekkee l'état actuel moom moo koy prôné itamit baax na li ñu ñor mooy le Sénégal moo ciy gagné loolu dong mooy l'essentiel bi leneen lu dul loolu amul lu ñu njariñ lii l'essentiel mooy que ni nañu dem vers de l'avant bañ a gestu ñiy sànni xeer ak ñiy wax développement wu Sénégal encore moo ñor te lii le directeur de Lazer di def Sénégal mi ngi ciy bénéficier wu Sénégal mi ngi ciy gagné li mu ciy gagné mooy que ni ñaata village actuellement nii la ñu raccordé loolu la ñu war a wax loolu la ñu war a wax par chaque trimestre bu amee ñoo xamante ni moom dañu ni loolu yëpp du projet bi loolu yëpp amul te daanaka image yu nekk ci réew mi nit ñi ñu ngi koy gis di ko partager ñoom ñi ñëw di wax le contraire aussi. projet bi laag du projet bi loolu ñi Sénégal ñuru ñoo koy wax am na ñoo xamante ne bu ñu soobee tey jii dañuy xëy di sànnante ay xeer di tojante ay bopp ñaan di fii mi ngi tàkk fii mi ngi tàkk loolu ñuruñu xamul li ñu ñor mooy ndeesu réew mi alhamdulilah daaw ci heure bii ñu bari yaakaaroon na Sénégal day tàkk mais nag yàlla ci ndimbal ak baaxam lépp dal na nag kon nag nañu focus sur l'essentiel moo le développement de ce pays jeex na kenn ku ne concentré wu ci li ngay liggéey loolu la réew mi soxla nga def ci ay résultats le directeur Lazer mi ngi def ay résultats yu doy war da nga koy gis mais pourquoi pas loolu duñ ci wax ñun li ñu war a wax mooy ndeyasu loolu naka la ñuy def ba mu gën a bar man loolu mooy li ma ñor
nañu fexe ba sénégalais ba nekk ca frontière Mali ba am courant am ndox nañu fexe ba sénégalais ba nga xamante ni mi ngi nekk entre Guinée-Bissau ak Sénégal ci frontière bu foofu mu am courant am ndox nañu fexe ba sénégalais bi nga xamante ni mi ngi nekk diggante Guinée Conakry ak Sénégal mën a bay ba nga xamante ni du soxla dara Dakar loolu la ñu war a promouvoir loolu rek mooy li am njariñ mais saagante bee xasante bi amul lu ñu njariñ jëmaliwul réew mi kanam nit ku nekk nag ni nga toll rek noonu ngay waxee mais l'essentiel mooy que ni état na continuer ci liggéeyam ñun ñu continuer suñu liggéey ñu xool ba xam la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon yaakaar naa ni